Salam sama gars yi daal leen ak jàmm sama chaîne YouTube bi ci vidéo bii nag dama leen bëggoon a woon nan ngeen di def ba changer ba réinitialiser seen mot seen wifi bi ma jox leen benn exemple tey fekkee da ngaa fàtte sa code wifi wala sa code d'accès yi wala en tout cas nga fàtte dara da nga bëgg a def loolu noonu mënu soo koo def mën nga réinitialiser sa wifi bi ci lu yomb ba pare mën nga ko configurer waat da ngay woote Orange rek Orange dana la jox accès yi nga dugal ko nga amaat sa connexion lépp dina nekk lu yomb pour nga réinitialiser ko nag lu yomb la da ngay ubbi sa Google Chrome mën nga ko defee ordinateur comme mën nga ko defee téléphone soo defee fii mot de passe bi nga bës valider s'authentifier fii soo defee s'authentifier fii ngay ñëw fu mujj fi gestionnaire soo ko bësee nga ñëw ci gestionnaire du compte du système fii soo defee gestionnaire du système bii pour redémarrer la soxlawuñ ko mais réinitialiser bii luñ soxla léegi soo ko lié bouton bi war nga ko am dans les normes léegi da nga koy bës soo ko bësee rek duma ko bës parce que bëgguma réinitialiser mais yéen soo leen bësee ci bouton réinitialiser bi ngeen gis ne seen modem bi day nekk comme ni mu nekkoon bu bees tax amul dara loo xam dañ koy li su boobaa da ngay woote 14 13 fekkee yaa ngi Sénégal xam na ñu bari Sénégal la ñu nekk fekkee ñeneen la tamit nga woote fi nga xam ne foofu nga nekk voilà léegi su boobaa soo wootee service bi nga xam ne moom mooy saytu mbiram connexion internet bi mooy ki la jaay abonnement bi dina la jox code yi nga xam ne moom ngay dugal pour amaat sa connexion sans ñoom ñu sonn sans yow tamit nga nekk di sonn. waaw kay vidéo ba fii lañ koy yemale fekkee vidéo bi neex na leen maa ngi leen di ñaan ngeen abonné te partage ko ak seen xarit jaa ngeen jëf.